الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله العظيم وبحمده بكرة وأصيلا. نيجي سنت يالا ci jotaay bi di wax alhamdulillahi rabbil alamin. dox bi yegsi te buñ rek yegsi fii am na fuñ jógee te am na fuñ jëm, waaye nag alhamdulillah démb mooy tey te li defar ñu démb ñi mooy defar ñu tey. wax nga dëgg, mbëggeelu ku ndaw ki ku mag ki du jëriñ, mbëggeelu ku ndaw ki moo jëriñ. te bu ñuy xool jotaay bi danañ xam ne mbëggeelu ku ndaw moo ko waral, waaye nag yàlla na njëriñ li wàcc jëm ci képp ku fi teew. yàlla na yàlla sàmmal ñu suñu réew, yàlla sàmmal ñu képp kilifa diine yi ci réew mi. yàlla na yàlla sàmmal ñu suñu yaay yi, yàlla na yàlla sàmmal ñu njaboot yi, ndaxte defar rekk moo ñu war. te ku ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahim daf lay defar ba mujj ngay defare. kon dëgg-dëgg yàlla nañu ko yàlla fayal. yàlla na yàlla def jàmm ci àddina, ndaxte comme lu Cheikh Bachir wax léegi, ñaan yàlla jàmm rek mooy li nga xam ne moo ñu war. ndaxte lii nga xam ne mi ngi tàmbali ci àddina bi, ñaan yàlla mu taxawal ko rek moo ñu ciy génnee. ndax lan, puissance yi moom li ñuy dundee bu àddina bi doxul sax ñoom ña ngi ko denc, waaye ñi nga xam ne nag amuñ, ñi nga xam ne seen lépp dañ koy jëli fële nga xam ne foofu la nekk. kon yal na yàlla dakkal tooñ ci àddina, yal na yàlla nangul ñaanu Cheikh Ibrahim, nangul ñaan képp koo xam ne rek yaa ngi ñaan pour jàmm am ci àddina. waaye Baye moom démb waxoon na ne daawtu li nafsi wa li ixwaani wa li zamani bal wa lil makaan. kon dëgg-dëgg yàlla na yàlla nangu ñaanam. di kontaan nag ci jotaay bi. yàgg naa ñëw Kër Massar, waaye saa yi boo fi ñëwee rek da ngay gis ne dëgg-dëgg nekk benn moo fi nekk, jàppante moo fi nekk. te loolu dëgg-dëgg loolu la ñu lislaam bi sant, loolu la ñu yonent bi sant, loolu la ñu sëriñ bi sant, te loolu ci lañ nekk. kon yàlla na yàlla saxal, yàlla na yàlla barkeel yëngu yi, yàlla na yàlla matal yéene yi. ndaxte soxla yi bëri na, waaye yàlla ñu yàlla fajal. yàlla bu ñu am soxla ci keneen ku dul yàlla, ndaxte moom mooy ki nga xam ne moom mooy faj soxla yi, mooy faj aajo yi. di ñaanal réew mi tam yàlla na fi yàlla def jàmm. waaye ku xool Sénégal at yi ñu génn ak tey, da nga xam ne ñaan yàlla ni ko mag ñi di waxee, mun na lu ne waaye itam def na lu ne. waaye ñaan yàlla boobu ñu àndaloon nag mi ngi fi ba tey, te incha allahu rabbil alamin dara du ko fi mën a jëlee. ndaxte tabax la boo xam ne démb lañ ko tabax, tey soog a ñëw. mag ñi sonn ci lool. kon dëgg-dëgg ñi ngi kontaan bu baax ci kàddu yi nga xam ne dégg nañ ko fi. kàddu yi ñu fi dégg yëpp dafa seddal xol, waaye kàddu yi nga xam ne suñ mbokk mi wax na ba tudd suñ mbokk mu nekk Mbàkke Touba, da gën naa dalal suñ xel. ndaxte lislaam bi benn la, nu ko Cheikh Bachir waxee léegi. foog naa ñett sax dafa bëri, ñaar rek ci ñoom buñ dégg woon rek régler situation yi. waaye yàlla ñu yàlla yeggale ci loolu. yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. di ñaan yàlla li waral jotaay bi yàlla na ci kenn ku nekk jëriñu. li waral jotaay bi kóllëre la, li waral jotaay bi dox bu rafet la, li waral jotaay bi sàkku ndollal la, li waral jotaay bi
sàkku barke la li waral jotaay bi sàkku ngërmande la waaye ci bépp ci gox bi lépp waaye ci kenn ku nekk kon dëgg-dëgg dañuy sant yàlla di ñaan yàlla yal na yàlla faj mboolem aajo yi yal na yàlla faj mboolem soxla yi yàlla dimbale ñu ba nga xam ne li nga xam ne mi ngi ñuy xaar ñi nekk ci li nga xam ne tam dafay defar ñi nekk ci waaye dëgg-dëgg jotaay bi ku ko xool xam ne yaakaar am na ci kenn ku fi nekk kenn ku nekk ku fi nekk waaye itam ñi ngi ñaan yàlla kenn ku nekk ku fi nekk yàlla na yëg ndollal ci boppam ndax hal min mazid waaye nag wala day naa mazid ndax yoon bi comme li ko sëriñ bi di waxee mi ngi gudd mi ngi soxla lu nekk waaye yàlla na yàlla nekk suñ ndimbal yàlla mën na loolu yàlla na ñu ko yàlla defal ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi sant ñëpp ñi ngi ñaan yàlla nañ yàgg organiser lu ni mel di ñaan yàlla faj mbañ soxla yi di ñaan yàlla képp ku feebar yàlla may ko saafara di ñaan yàlla képp ku am soxla yàlla na ko yàlla faj di ñaan yàlla képp ku nekk ci jàng yàlla na ko yàlla barkeel di ñaan yàlla képp ku am diplôme ba pare yàlla na ko yàlla dimbale ci liggéey di ñaan yàlla ñi ngi dugg nawet yàlla nañu yàlla may nawetu barke ñi ngi ñaan yàlla na wàccee ndox waaye ñi ngi ñaan yàlla tam yàlla dimbale ñu ci ay infrastructure ba nga xam ne buy tawati suñu yoon du nekk ci dara dajee nañ fi tey waaye balaañ fi daje déwén waa mairie bi incha allah yàlla dana indi ay solution ba nga xam ne population yi seen jafe-jafe yëpp dana ko jeexal yàlla rek lañ ci yaakaar te moom lañ koy ñaan te danañ ko may bi jaahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndaxte nee nañ ñàlla bu lay dimbale dafay defar yëpp ba mu pare bu boole la ci fekk moom pare na démb kon dëgg-dëgg yàlla nañu àgg ci loolu di ñaan yàlla tam képp koo xam ne rek jël na dërëmam joxe ko te sëriñ bi tax yàlla na yàlla faj aajo yi yàlla na yàlla faj soxla yi yàlla mën na loolu yàlla nañu ko yàlla defal ñi ngi bég ñi ngi kontaan waaw ñi ngi ñaanal le maire Adama Sarr di ñaanal le maire Bilal ndaxte loolu du tey lañ koy soog a dégg te du tey lañ koy soog a def ñu ngi ci woon démb te ñu ngi ci sax te incha allah danañ gis ndollal danañ gis dolleeku bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. macha allah macha allah macha allah macha allah macha allah barakallah macha allah bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Médoune ñëw nañ fi ngénte ñëw nañ fi macha allah barakallah waaye mun naa wax sax ne Médine bokk na ci ñi nga xam ne ñoo tax ma ñëw ci jotaay bi te loolu dara waralu ko rek lu dul mbëggeel ak ni mu joxee boppam ndaxte dëgg-dëgg yal na yàlla sàmm ko yal na yàlla aar ko yal na yàlla barkeel ko yal na yàlla dimbale mboolem waa daayira bi defal leen tawfiq bi jaahi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. إلا الله الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها أبواب الشر والتعسير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير كم أبرأت وصيبا باللمس راحته وأطلقت أرضها من ربقة اللمم من يعتصم بك يا خير الورى شرفا فالله حافظه من كل منتقم ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقاه الأصد في أجامعتهم اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد منا وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين
وحسبنا الله ونعم الوكيل. يا رب بالذات وبالصفات فكن لنا في سائر الحالات. ثبت قلوبنا على الإيمان ولتهدنا لعمل الإحسان. وانظر إلينا وانصرنا الدين. أد حقوقنا وأد الدين. وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة. وجاز عني كل من قد أحسن إلي من رب الجزاء الأحسن بالمصطفى الشفيع يوم المحشر خير الورى من قد حبي بالكوثر. عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمم. وفاض بالخير لنا وعمم. وفاض بالخير لنا وعمم. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق القاتم سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم سبق الناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما صراط بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.